lan nga ko tegon awmo aw lima don wax awma ci ben preuve aji sar la don waxtana dal na wax ak mom degante ak mom telephone degante ak nga xamanteni ni waw jegenan gouvernement bi waw ba ci ay garde corps be sar ken daluko aji sar scenario rek lay def Ousmane Sonko mi xam nga ne xolul aji sar mais ñun comme ko dañi politique té ñun luy jappalé suñu leader ak politique buma contré Ousmane Sonko mais duma nango far ci Ousmane Sonko damay bëgg li nakari wa keur Ousmane Sonko ma diko wax ak diko def mais ku waxal yalla rek xamné dossier bi lepp ay dul la lepp ay plan la lepp ay katch la lepp ay fen la aji sar nekkul ci deug tay nekkul ci deug ëlëk Ousmane Sonko laluko guddé laluko bëcëk doyewu ko dara Ousmane doona jantam na bo démé kumuy teud na na xol ci xalé yu bax yi passif yu neex yi mais da dem ci aji sar mi nga xamné kanamam gi da déformé nan waxati deug donc da ngay deugal ne manam kul ci deug da don wax da nga ci